dafa am solo ndax fu ñuy tàggatee la mën nañ ko wooyee bërëb boo xam ne ñu fay tàggatee ay ndaw si théâtre ak si li nga xam ni mooy métier scène ndax comme niñ ko waxee ñu ngi tàggat ay ndaw si wàllu théâtre mais ñu ngi tàggat également ay ndaw si wàllu technique si wàllu son si wàllu lumière ñi ngeen gis tey ñu nekkoon tey di def son ak lumière bi yëpp waa Pont ñoom ñoo leen formé donc pour wan la rek ni soxla nañ ay comédiens mais soxla nañ également ay techniciens derrière ñuy jéem a def tout pour que ñoom li ñuy def si scène ñu gën ko gis mooy son bi mooy lumière bi loolu moo tax projet bi am solo projet bi nag dañ siy jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñooy Théâtre Spirale de Genève ndax chaque année dañuy am ñaari stage grand stage bi moom mooy xew si mois de janvier ak février stage d'été bi moom mooy xew si mois de mai wala mois de juin mais grand stage bi chaque jour suñ koy def day am restitution bu am solo am na ñoo xam ne sax dañuy defee ni spectacle la ak restitution la li ñu def si 6 semaines yi moom la ñuy wan nit ñi pour wax la rek mbir bu am solo la parce que 6 semaines nga nekk du matin au soir di si def formation di si am looy jàng ak ñu am ay nit yu am solo si wàllu métier théâtre ñu encadré la loolu du ñu def lu dul di ko ndamoo pour ne pas dire di ko rafetlu parce que si la ñu bokk centre culturel moo am benn partenariat ak Théâtre Spirale de Genève ak Arco Thiès ñuy def le pont depuis 2014 donc mu nekk projet boo xam dañ ko war a jàppale ñu ngi woo ministère parce que boobu ba léegi également certes ministère mu ngi contribuer parce que fii pont di amee waa ministère ñoo ko moom mais bëgg nañ ministère gën si jàpp parce que projet bu am solo la xale yu bëri ñu ngi siy bénéficier wu te ku si jaar également dinañ gis connaissance bi nga si jëlee ak xam-xam bi nga si jëlee. waaw xam nga centre culturel moom ñun bi ñu ñëwee dañu fi fekk suñu benn collègue bu ñuy woowee Anne-Marie bi ñuy jox service yi dafa insister si projet Le Pont foofu laa xamee ni lu am solo la ñun également ñu ne luñ si yokkul rek duñ ko wàññi moo tax lépp lu ñu soxla. si wàllu infrastructure lépp lu ñu soxla si wàllu espace ñu ne leen pendant 6 semaines yi le pont lañ fiy def am na suñu activité yu bëri dañ koy stand by ñu xaar le pont jàll parce que projet bu am solo la li ñu wax dinañ former ay comédiens mais dinañ former ay techniciens yoo xam ni dañ leen di soxla si yeneen domaine dañ leen di soxla si wàllu danse dañ leen di soxla si wàllu musique dañ leen di soxla si yeneen domaine parfois sax ñuy organiser benn spectacle boo xam du théâtre mais ñiy def son ak lumière pont ñoo jàppale ñu pour wax la rek ñu ngi nekk si théâtre mais ñu ngi laalaale yeneen domaine parce que théâtre aussi quoi qu'on puisse dire dafa nekk benn domaine artistique bu complet parce que day convoquer lu ne day convoquer way dañuy fecc gis ngeen spectacle nu mu demee donc daal loolu moo tax ñun du ñu def lu dul di dolli suñu kéemtulaay kàttan pour projet bi gën a law parce que ñoom ne yamuñu Thiès kase yenn saa dañuy def ay stage yeneen régions yi donc pour wax la rek ñu bëri ñu ngi nekk di bénéficier wu ci projet bi moo tax ñu bëgg a woo les collectivités territoriales mairies yi ak ministère ñu gën a jàpp ci projet bi donc loolu ñu ngi siy dox ay jéego te defe naa ñi nekk biir ministère suñu kilifa yi dinañ ñu si wuyu te dinañ def tout pour jàppale le pont mu gën a law ci kaw. Donc je suis Patrick Mort, metteur en scène du Théâtre Spirale, metteur en scène, comédien et formateur et co-responsable du projet Le Pont qui existe depuis 10 ans maintenant, c'est notre 10e année. Et on a formé déjà plus d'une centaine de personnes qui viennent de toutes les régions du Sénégal, mais principalement de la ville de Thiès. Mais il y a aussi des gens de Dakar, de Toubab Dialaw, de Saint-Louis, de Tivaouane, d'un peu partout. Il y a 32 personnes qui sont de tous des horizons très différents et d'âges différents, parce qu'on veut ne pas privilégier seulement les gens qui ont eu les moyens de faire l'école, mais on travaille aussi avec des gens qui n'ont même pas eu l'occasion d'aller à l'école, mais qui ont un potentiel formidable en tant que comédiens, mais on a envie qu'ils aient la possibilité de jouer à la fois en Wolof, mais aussi en français. Parce que pour pouvoir ouvrir de nouvelles portes, jouer dans toute la francophonie, notre but, c'est que les gens soient le plus autonomes possible. On leur donne des outils techniques et des outils pour pouvoir jouer dans toutes les formes de théâtre classique, comédie, drame, conte. Donc on traite tous ces différents domaines. Et cette année, c'était le conte. Et le conte autour des arbres.
parce qu'on voulait aussi aller dans les écoles. On a été dans 5 écoles différentes et on a planté 200 arbres avec l'aide du département des eaux et forêts qui nous ont donné 200 arbres indigènes qu'on est allé planter. Et les enfants ont été les parrains et les marraines de ces arbres pour qu'ils en soient responsables, qu'ils aient conscience de l'importance de la végétation et des arbres en particulier pour notre vie et notre survie, que les arbres étaient là bien avant nous et qu'ils seront là bien après nous. Si vous voyez derrière vous, tous les arbres qui sont là dans le jardin du centre culturel, presque tous, sauf les très grands, c'est nous qui les avons plantés. Ils ont 5 ans, 6 ans, certains ont 10 ans. Derrière nous, il y a un beau citronnier qui doit faire à peu près 5 mètres de haut. Celui-là, il doit avoir 7 ans. Et c'est le jardinier du centre, Baifal, qui en prend soin. Et nous, chaque année, on en plante, parce qu'on sait que c'est l'avenir. Et là, cette année, on a planté déjà deux dattiers de Tandarma avec des enfants. Et on espère que quand ils seront plus âgés, ils pourront venir goûter les dattes de leurs arbres. Alors, c'est drôle parce que quand on parle des arbres, très rapidement, on passe dans un autre temps que notre temps humain. Parce que les arbres vivent, il y a des arbres qui vivent 4800 ans, il y a des arbres qui vivent 80 000 ans. Il y a un arbre forêt dans l'Utah aux États-Unis qui a des racines qui ressortent, qui font d'autres arbres. C'est un arbre qui est une forêt et qui a 80 000 ans. Et c'est le plus grand et le plus vieil organisme vivant sur Terre. Donc quand on parle d'arbres, on parle aussi de généalogie et de racines. Et quand on parle de racines, on parle de nos ancêtres, on parle de nos parents, de nos grands-parents, de nos arrière-grands-parents. Et on parle d'où on vient. Et on parle des mères, parce qu'on vient de nos mères, de nos pères. Donc le thème de la mère était très important, surtout dans le spectacle d'hier, mais aussi, et de la transmission de bouche à oreille, de génération en génération. Donc assez logiquement, ces thèmes de la parenté surgissent. Et il y a un très beau conte qu'on a intégré qui s'appelle La mère des contes, qui est un peu l'origine des contes et comment une femme a commencé à raconter les premières histoires pour éviter d'être battue et pour sauver la vie de son enfant. Parce que son mari, qui était un bûcheron, qui était une brute, avait l'habitude de la battre. Et puis quand elle est tombée enceinte, elle n'avait jamais raconté l'histoire. Mais elle a commencé à raconter des histoires tellement extraordinaires que sa brute de mari a suspendu son bâton en l'air et a commencé à écouter. Et la femme ne terminait pas ses histoires comme Scheherazade dans les 1001 nuits pour qu'il reste toujours attentif. Et il a écouté pendant 9 mois et ces histoires l'ont transformé. Et ça montre la puissance de la parole, la puissance des contes qui peuvent permettre tout d'un coup de transformer un être humain, de transformer peut-être, on l'espère, une société. Donc nous, avec ces contes, on plante des graines, on plante des vrais arbres et on plante des graines qui sont les paroles, en espérant qu'ils germent dans les oreilles des enfants, des adultes, et qu'ils amènent un peu plus de paix et de sérénité dans ce pays qui en a bien besoin en ce moment. Complètement, oui. On a traité différentes thématiques parce que c'est un projet qui est soutenu aussi par la ville de Genève et le canton de Genève et qui est à la frontière entre culture et aussi social. Le côté social est très important et donc on travaille aussi sur du théâtre de sensibilisation, mais on veut pas que le théâtre soit juste didactique et ennuyeux, mais on veut qu'il ait aussi sa force poétique, qu'il ait sa force esthétique, qu'il soit beau, qu'il soit bien joué et qu'il soit profond. Et par exemple, dans une des histoires qu'on a entendues, l'arbre de vie et de mort, on comprend que le monde est plus complexe que ce qu'on voudrait bien croire. On veut couper la mauvaise branche, mais en coupant la branche qui est soi-disant la branche de mort, on coupe aussi la vie. Parce que la vie est double. Tout est double. Et donc les contes, ils sont très profonds. Il y a des contes qui ont plus de 4000 ans et qui ont survécu, qui ont passé. C'est les meilleurs contes, ceux qui ont traversé les générations. Donc on a envie que cette grande richesse, parce qu'en Afrique c'est extrêmement puissant l'oralité, mais c'est très fragile. Il suffit d'une génération qui cesse de raconter les histoires et les histoires sont mortes. Et avec Internet, avec les portables, avec tout ça, évidemment, on oublie parfois d'écouter les anciens, et les histoires se perdent. Et chaque fois qu'une histoire se perd, c'est comme on le dit à Amadou Hampâté-Bâ, quand un vieillard meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Les enfants, ils sont essentiels. D'abord, ils adorent les histoires et ensuite, ils les écoutent très bien. Et en les écoutant, ils peuvent s'éveiller à une empathie, une compréhension du fait que le monde végétal, le monde animal n'est pas un monde dont on peut uniquement se servir
où l'humain ne serait qu'un prédateur et les arbres ne serviraient qu'à faire du bois. Mais que c'est des créatures vivantes, des créatures intelligentes avec lesquelles on doit cohabiter parce qu'on a besoin d'eux, beaucoup plus qu'ils ont besoin de nous. On a besoin de prendre soin d'eux, mais si l'être humain disparaissait, en 100 ans, la Terre serait de nouveau recouverte d'arbres. Mesdames et messieurs, prenez la feuille qu'on vous a donnée à l'entrée et regardez.
J'aimerais tout simplement que vous teniez votre feuille devant vous et que vous fermiez les yeux. Allez-y, fermez les yeux. Monsieur, vous pouvez fermer les yeux? Très bien. Tu peux baisser la lumière, Carlo? Voilà. Parce qu'avant de vous raconter nos histoires, nous aimerions que vous rassembliez quelques fragments de votre mémoire. Souvenez-vous d'hier matin. Vous vous réveillez. Où êtes-vous? Quel temps fait-il? Comment vous sentez-vous? Qui voyez-vous? Les souvenirs d'hier reviennent sans doute assez rapidement à la surface. Maintenant, nous allons tenter de remonter à votre enfance. C'est votre premier jour d'école. Et si vous n'avez pas été à l'école, imaginez vous avez été à l'école. Imaginez la cour de l'école. Levez votre main droite. Une autre main la tient. Celle de votre mère. Levez votre main gauche. Une autre main la tient. Celle de votre père. Votre mère, votre père et vous. Et s'ils n'étaient pas là, imaginez qu'ils y étaient. Maintenant, sur votre droite, derrière votre mère, avec une main sur chacune de ses épaules, se tiennent ses parents, sa mère et son père. Et sur votre gauche, derrière votre père, ses parents, vos grands-parents. Imaginez leur visage. 6 personnes debout derrière vous vous regardent. Derrière vos grands-parents, vous voyez le parent. 8 arrière-grands-parents. 4 grands-parents. Vos parents et vous. Derrière ces 8, il y en a 16 autres. Tous vous regardent. Ça va? Sentez la feuille avec vos doigts. Elle a plusieurs veines. Imaginez que chaque veine représente une branche de votre famille. Elles conduisent toutes à vous. Vous êtes la tige. Dans un siècle, il y a 4 générations. Si vous regardez derrière vous, au commencement du XXe siècle, debout dans cette ligne d'ancêtres, il y a 256 de vos parents. Au début du 19e siècle, il y en a 4064. Au début du 18e, 64 000. Et au XVIIe, 1,5 million. Il y a 1000 ans, cette ligne d'ancêtres serait plus longue que tous les gens qui sont nés sur cette terre. Cela signifie que vous avez un lien de parenté avec tous ceux et celles qui se trouvent assis ce soir dans cet espace. Et maintenant, chers cousins, chères cousines, doucement, très doucement, pour que la lumière ne vous fasse pas mal. Ouvrez vos yeux. Regardez votre feuille. De la tige sont issues 5 veines principales comme les doigts d'une main. Suivez-les. Ce sont le chemin de vos origines. Les motifs qui s'y dessinent, imaginez qu'ils marquent les vies de vos ancêtres. Si vous regardez de plus près, vous pouvez distinguer encore plus de petites veines qui se divisent et se ramifient à nouveau, comme le delta d'un fleuve. Respirez avec moi.
C'est ça. Continuez. Ubuntu. I am because we are. Je suis parce que nous sommes. C'est teewaay moo lay jëmmal. L'enfant qu'elle avait dans son ventre, qui l'a dit à l'enfant? Le silence. Qui l'a dit au silence? Autrefois, dans la grande forêt qui couvrait l'Afrique du Sénégal à la Somalie, on disait qu'un singe pouvait sauter d'arbre en arbre sans toucher le sol de Dakar à Mogadiscio. Dans cette immense forêt vivait jadis dans une petite case un rude bûcheron et sa triste épouse. Il n'avait pour seul voisin que les bêtes sauvages. Lions, hyènes, serpents et aigles. Il ne recevait comme visite que le temps, le vent, pluie, tonnerre et misère. Mais ce n'était pas la monotonie des jours qui attristait la femme de cet homme des bois. Elle la faisait pleurer toute seule dans sa cuisine. Non, de cela, elle s'en serait bien accommodée. Mais hélas, en vérité, son mari avait une main aussi broussailleuse que la barbe et les cheveux. Ni tout fit de là. C'était cela qui l'a tourmenté. Il était aussi aimable qu'une porte de prison. Aussi caressant qu'un buisson d'épines. Et si il l'embrassait en grognant, ce n'était jamais qu'après l'avoir bien battu. Tous les soirs dès son retour. Il poussait la porte avec un coup d'épaule. Prenait un lourd bâton. Relevait ses manches. S'approchait de sa femme. Qui tremblait dans un coin. Et la battait. C'était là sa façon de lui dire bonsoir. Vous rigolez, mais malheureusement, c'est encore beaucoup plus courant qu'on voudrait bien le croire. Passèrent 1000 jours, passèrent 1000 nuits, 1000 coups de bâton. L'époux supporta sans dire un mot l'époux qui lui pleuvait sur le dos. Un matin, elle regarde son homme s'éloigner, sa hache à l'épaule, sous les grandes arbres. Quand, pour la première fois, depuis le jour de son mariage, elle sourit. Elle vient à l'instant de sentir une vie nouvelle bouger là, dans son ventre. Un enfant. Mais son bonheur est bref, car aussitôt, elle est envahie par une vague d'angoisse. Misère, se dit-elle, qui me protégera si mon mari me bat encore? En me frappant, il risque dans la peine de la tuer même avant qu'il soit né. Et comment le sauver? En évitant d'être battu. Mais comment éviter d'être battu? Et toute la journée, il y réfléchit, avec tant de soucis, et d'amour pour son enfant à venir. Qu'au soir, elle a une idée. Elle ne sait pas ce qu'elle va faire. Elle sait qu'elle va le faire. Elle doit le faire. Elle guette son homme. Au crépuscule, il s'en revient comme à son accoutumée, enfonce la porte, prend son gros bâton
font trembler les murs. Tchoukoum! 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 Ah! Attends. Aujourd'hui, j'ai appris une histoire. Non! Elle est belle. Écoute-la d'abord et tu me battras ensuite. Elle ne sait pas ce qu'elle va dire. Elle n'en a pas la moindre idée. Il était une fois de plus. Une fois de trop. Une pauvre femme accablée par un homme, un beau dragon. Les mots coulent de sa bouche comme du miel. Et un conte lui vient, source souterraine. Le bichon reste figé devant sa femme. Si captivé, qu'il a l'envie de battre le bâton sur elle. Toute la nuit, elle raconte. Toute la nuit, il écoute. À l'aube, le jour nous filtre à travers la petite fenêtre de la case. Les sources de la nuit sont pleines de mystères. Et la femme se tait. Le bouchon baille, s'étire, prend sa hache et s'en va au travail. Le soir, il revient de très mauvaise humeur. Son bras le démange de ne pas avoir battu sa femme. Il ouvre la porte d'un coup de pied. Prend un gros bâton. Attends. Il faut que je te raconte une nouvelle histoire. Elle est encore plus belle que la première. Écoute-la d'abord et tu me battras ensuite. Et à l'instant même, un nouveau conte naît de sa bouche surprise. D'un lion féroce s'abattant noir, un immense lion noir et un grand lion jaune. Dit la boucheronne à son mari. Le lion noir se nourrit de haine, de violence, De jalousie, de méchanceté, d'égoïsme, d'ignorance. de grossièreté et de bêtises. Quant au lion jaune, elle se nourrit de lumière, de délicatesse, de joie, de bienveillance, d'intelligence, d'éloquence, De générosité. d'amour et d'amitié. Lequel des deux va gagner? Lion jaune, lion noir. Dis! Celui que je nourris le plus. Sama ñaari mag dafa am ñaari gaynde yu mag ci ne benn bi bu ñuul la benn bi bu jaune waaye bu ñuul lu bon lu yées lépp luy mel moom rek la bindee waaye bu jaune lu baax lu gën lu ñëpp bëgg moom rek lay dundee ma leen doon laaj ci ñoom ñaar kan moo ci war a gañ ki may dundal lu ma D'accord. continue. Je veux une vraie histoire. Sinon, et la femme lui raconte une histoire encore plus merveilleuse que la précédente. Les premiers rayons du soleil filtrent à travers la petite fenêtre de la cabane. Et la femme se dit. Le boucheron baille, s'étire et part au travail. Le soir, il s'en revient, sa hache à l'épaule, enfonce la porte et se plante devant sa femme. Et une nouvelle histoire naît de la bouche de la boucheronne. Et le soir suivant, vint encore une histoire. Et ainsi de suite. Durant 9 mois, toutes les nuits, cette femme compta pour protéger la vie qu'elle portait dans son ventre. Histoire après histoire, l'homme a connu l'amour. Et quand l'amour est né, l'enfant est né. Et quand l'enfant est né, Les contes des 9 mois ont envahi la terre. Bénie soit cette mère qui les a mis au monde. Sans elle, seul les bâtons auraient la parole. Jamono jile, dafa laaj jàmm ju mat sëkk. Jamono jile, dafa laaj jàmm ju mat sëkk. Hey, yo,
Quel fracas! Quand la forêt pousse, pas un bruit. Vous avez raison. La patience est un arbre dont les racines sont amères et les fruits très doux. Les arbres sont des poèmes que la terre écrit dans le ciel. Tant de forêts arrachées à la terre, coupées, massacrées. Tant de forêts sacrifiées pour la pâte à papier. Des milliards de journaux qui attirent quotidiennement l'attention des lecteurs sur les dangers de la déforestation. Autrefois, les bûcherons chantaient. Feke ni dalwayo, halela, halela. Feke ni lalu, magela, magela. Feke ni jabu, magela, magela. Kalau feke menuai kedep cidole, cidole. Feke ni dogu kayu, bula, bula. Si c'est pour le berceau de bébé, si c'est pour un lit d'amour, si c'est pour le cercueil de vie, vas-y bouchon, fais le tour. Si c'est pour le trône de roi, regarde deux fois. Magela, Fekeni, jabu, Magela, kalau pede menuai kedep cidole, Fekeni, togu kayu, bula, nagahol, pawi, nyari yo. Avec Rwanda, on fait 1 million d'aliments. Avec une année, on peut faire des millions. On peut brûler des millions d'arbres. Les arbres sont les piliers de la terre. Si on les coupe, le ciel nous tombera sur la tête. Lorsque le dernier des arbres aura été abattu, Que la dernière rivière aura été empoisonnée. Que le dernier poisson aura été pêché. Vous vous rendez compte que l'argent ne se mange pas. L'amour est comme un arbre. Il pousse de lui-même. J'aime profondément ces racines dans tout notre être. Il continue de verdoyer sur nos cœurs en nous. Être arbre. Un arbre ailé. Dans la tête puissante, d'unifier ses racines et les livrer au sol. Ouvrir un grand roselle et se mettre à voler. Jadis, les arbres étaient des gens comme nous. Mais plus solide, Plus heureux, plus amoureux peut-être. plus sage. Vous connaissez l'alphabet des arbres? C'est un alphabet sacré que nos ancêtres avaient créé en associant chaque lettre à un arbre. A. Acacia nilotica. Nep, nep. La mine de la femme. Aphrodisiaque.
B. Baobab. Arbre du Sénégal. Puissance illogique. Arbre monde. C. Citronnier. Limon. Enthousiasme, espoir et sincérité. D. Daki. Tandem, arbre de vie, amour conjugal et l'ami des jeûneurs. Eucalyptus. Lien entre les vivants et les morts. La terre et le ciel. F. Philao. Arbre mythique, calme et repos. Je m'adapte à tous les types de sols et je suis tolérant au sel. G. Goyavier. Prospérité et bonne fortune. H. Hibiscus. Bizarre. Pureté et féminité. Sang de la vie. I. If. Arbre sacré. Arbre de pouvoir et de résurrection. Poison et médicaments. J. Jujubier. Ciguier. Nourriture des morts. K. Cadre. Mémoire du passé. L. Laurier. Victoire et éternité. M. Moringa. Never die. Never die. L'arbre qui ne meurt jamais. Arbre de place et de richesse. N. Guerre. Ennemi de la boue, de l'asthme et du rhume. O. Oranger. Joie et optimisme. P. Pofta. Arbre de Satan. Toxique et mystique. Q. Kinkiliba. Neex nag de wàccataan. R. Nounier. Arbre des acceptés et de l'initiation. S. Sapoti. Source d'énergie. T. Tulukuna. Protection. Chasse. Ulmo. L'arbre des abeilles. et du miel. V. Virgurier à bois jaune. Élégance et parfum. W. Wang. Le palissandre d'Afrique. Bois de veine, dureté et immortalité. Méditation et réflexion. X. Tréwa. Amertume et guérison. Y. Yuka. Ñam. Le commencement et fidélité. Z. Ziziphus Mauritanie, arbre de la discorde et de la querelle. À présent, on va vous montrer comment on écrit l'alphabet des arbres. On trace les lettres avec des baguettes en bois. Regarde. A. F. B. L. A.
Au commencement était Dieu. L'arbre sacré que les anciens nommaient Té. Puis, vint l'animal balqué, dont le nom désignait aussi l'homme, la créature de l'âme. On disait de l'être humain qui était né du fromager Seiba, que son sang était sa sève et que, traversé par l'arbre, il voyait l'oiseau de l'esprit dans ses branches. Fait pour être éveillé par Dieu, il vivait naturellement avec tous les animaux. Or, un jour, l'homme cacha son vrai visage et sombra dans la tristesse, oubliant qu'il était né de l'arbre et de la voie lactée. Il fut envahi de double d'incomplétude. Les oiseaux avaient beau chanter. La forêt avait offert ses fruits exquis. Il était affligé, saisi par le vent. Les animaux, sensibles à ce changement, s'approchèrent et lui dirent qu'ils n'aimaient pas voir le Fils de Dieu absorbé dans sa terre. Quelle que soit ta tristesse, nous pouvons t'aider. Demande-nous tout ce que tu voudras faire. Dit l'aigle. J'aimerais mieux voir. Si vous voulez m'aider, trouvez-moi de bons yeux. L'aigle qui règne dans les airs et qui incarne l'abondance, le va nommer. Voici mes yeux, mon frère. Et l'homme, ragaillardi, se redressa et scruta l'horizon. Je voudrais être aussi fort qu'une montagne, puissant comme le jour et la nuit. Et le lion s'approcha et lui dit, voici ma force frère. Mais l'homme, toujours pas satisfait, réclama encore. Je veux aussi maîtriser le feu. La chauve-souris vole autour de l'homme en criant. Ton feu est exaucé. Et l'homme se lève de haut. Je veux la connaissance. Je veux apprendre tous les secrets. Le serpent glisse jusqu'à ses pieds. Suis-moi. Je t'apprendrai tout ce que je sais. Et l'homme réclama tous les talents qu'il voulait posséder. Il reçut le don puissant du crocodile, les écailles de la torche, les dons artistiques du singe. Et quand tout fut distribué, l'antilope se mit devant le soleil et sourit. Mais le hibou cligne des yeux et sa voix remplit la nuit. Certes, l'homme a hérité des pouvoirs du grand sceptre des bêtes. Il peut beaucoup. Mais une chose me fait peur. Il est insatiable et sa tristesse reviendra. J'ai vu en lui un abîme sans fond. Il va sans vergogne s'emparer de tout. Prendre et reprendre encore. Se saisir des semences et des fruits sans rien offrir. Jusqu'à ce qu'un jour la terre n'ait plus rien à donner et que l'arbre meure. Alors, le serpent dit, s'il se souvient à temps qu'il est lui-même le fils de l'animal, de la pierre et de l'arbre, il donnera à son tour ce qu'il possède et il déposera l'oiseau de l'esprit dans ses branches. Et chaque animal le pria pour que les bons yeux de l'aigle, la force du lion, la sagesse du
l'arbre lui soit utile le moment venu. Pour qu'il devienne plus conscient, comme on puisse en dire celui qui comprend et qui agit sagement. Nous sommes les enfants du soleil. Nous sommes les enfants du temps. Et nous sommes les voyageurs de l'espace. Puissent tous les chants s'éveiller. Puissent tous les danseurs s'éveiller. Tous les humains et toutes les créatures vivantes vivent en paix. Car vous êtes les vallées. Vous êtes les montagnes. Vous êtes les arbres. Et vous êtes l'air même que vous respirez. Hey! Adama Awa wax leen Seexu Yàlla yi. Adama Awa wax leen Seexu Yàlla yi. Adama Awa wax leen Seexu Yàlla yi. Adama Awa wax Seexu Yàlla yi. waaye Adama neexu leen ma. waaw walaay di ngeen bañ ko. moo Awa neexu leen ma. waaw walaay di ngeen bañ ko. Adama ak Awa ñoo bokk. ndey ak baay. Adama ak Awa ñoo bokk. ndey ak baay. déedéet bokkuñu ndey ak baay ñoo bokk benn baay. mbir mu doy waar waaye bokkuñu ndey. ndax ñoom ñiy wéy juru Awa ak nawet miy wéy juru Adama ay seexlu ñu woon ca tund wa buur jël leen muy seen borom kër. buur dafa takk noor yàgg ak moom lool mënul fexe ba am doom mu dem ci borom xam-xam ñu ne faaw nga takk sa seexu jabar ngir nga mën a am doom buur daal di def la ko maamoon ba digal ay bési néew ñoom ñaar yi jëlandoo am ci benn bés naka noonu ñu imbeendoo tamit ci benn bés ñaari doom yooyu ñooy Adama ak Awa jamono di dox ba nu am fukki at ak juróom-ñeent wante dëkk bi yëpp di wax ñaari dongo yi nga xamante ni moom la buur daajal Awa ak Adama wante xeet sa cër dina tax nga iñaane nit ak cër Awa bàyyiwul benn yoon xel li ko bàyyam di defal daa teg bët ci li bàyyam di defal Adama mu ni ko Adama dama bëgg ñu ànd sa dex Adama nangu ñu dem ca dex fekk fa ab jowkat Awa ni ko dama bëgg nga jow yóbbu ñu fa dex ga gën a xóote jowkat bi daal leen teg ci gaalu loote dem ak ñoom digg la bi ñu àgg fa dex ga gën a xóote Awa daal di buuf Adama mu daal di lap Awa daal di dellusi daal ñu bàyyi jowkat ba rey na sa doom di Adama sama seet buur daal di takku ànd ak ay dogo dem ca dex laaj jowkat ñaari mbir waaye li ci gën a doy waar mooy jowkat ba waxul ndekete jowkat bi mu mën buum ak tàngaaya ak fi xolam toll tëruñu ko benn yoon daal di koy dóor ba mu ñàkk bakkanam teelu ko amoon benn picc bu naan sega saa su ne day ñëw ci petit néegu buur bi di wax ay baat waaye buur mënul comprendre benn yoon benn jour buur woo doon ni leen picc mi nekk sama petit néeg bii di wax dama bëgg ngeen rey picc ma dégg loolu dem ci benn borom xam-xam ni ko dama bëgg nga ñëw nga waxal ma buur kàddu yi ma ko bëgg a wax picc ma ànd ak borom xam-xam ba
ñëw ci kër buur borom xam-xam bi ni buur picc mi nee na jookat ba reyul sa doom awa mii moo rey sa doom buur bi daal di jàll si picc muy wax ni borom xam-xam bi xanaa da maa bëgg a fond picc mi dellu ni borom xam-xam bi nekk démb cere nguur baan la rey buur daal di koy gëm woolu awa mu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga dem jëri sa seex lu ko may dootoo toog ci gongo awa jaaxle loolu dellu dex fekk fa ab jookat ni ko jookat damaa bëgg nga génneel ma sama seex ci biir dex ndax ma mën a dem toogi sama gongo jookat ba ni ko bala ma laa génneel sa seex damaa am deru xar mu ni xar doo dee ma jël der bi dem jox ko nappkat mu génneel ma sama seex bi ndax ma dem toogi sama gongo xar ni ko bala maa dee mbërësaan daa sax mu ni mbërësaan ni ko bala maa sax asamaan daa taw mu ni asamaan ni ko bala maa taw xale góor yi ñoo baraay yëg yi mu ni xale góor ni ko bala ñoo baraay yëg yi xale jigéen dañ ñoo taj mu ni xale góor yi baraay leen yëg yi dee asamaan taw mbërësaan sax xar lekk ci dee ma jël der dem jox ko nappkat nappal ma sama seex bi ndax ma dem toogi sama gongo xale jigéen ñi bala ñoo tàcc xale góor yi tëggkat bi daal tëgg dërëm tàmbi mu ni tëggkat doo tëgg dërëm tàmbi tëggkat bi ko bala maa tëgg damaa am nen mu ni ginaar doo nen ginaar bi ko bala maa nen ginaar góor damaa tëgg mu ni ginaar góor doo ma tëbal ginaar bu jigéen ginaar bu góor ni ko bala maa tëgg ginaar bu jigéen damaa am pepp law bébé daal koy may pepp lawbe bi daal koy may pepp mu jox ko ginaar bu góor tëb ginaar bu jigéen nen mu jël nen def jox ko tëggkat xale jigéen tàcc xale góor yi baraay yëkk wi dee asamaan taw mën a san sax xar lekk dee mu jël der def jox ko nappkat nappal ko seexam bii di aadama mu ànd ak moom ku ne toog si sa bopp lépp li ma la doon lébal sama baay bi ma ko lépp ndax dafa am ay jamono ñu defoon benn bitis bu ngandal ñuy yaakaar ni dañuy dóor mu woo ñu ba nu ñëw mu lébal ñu lépp bi yeddee ñu dama ni ki ñaan foofu pour nguur yàllaay dogal moo tax ma ne ki ñaan foofu pour nguur yàllaay dogal et am mbiru mbaax a koy dogal Il était une fois. Non. Il était 2 fois. Non, Si. il était 3 fois. Mon ami, il était 4 fois. Non. Bien sûr. Il était 5 fois. Oh. Il était 6 fois. En tout cas, il était un jeune garçon, issu d'une famille très pauvre. Il s'appelle Atebay. Son père s'appelle Mbaye Mbaye. Et sa mère, Koumou Diouf. Mais la maman de Atebay, Koumou Diouf, n'est jamais allée au marché. Papa benn doom bu góor la am yaakaaroon ni dina màgg tekki teral ko Atebay musul toog ci bala école musul jàng métier benn yoon la ko papaam yóbbu ci menuisier métallique mu am fa ñaari fan ca ñaareelu fan ba Atebay jël lamb di daggaale loxoom deretam tuur mu bàyyi bi muy bàyyi jëlaale lamb bi yóbbu Atebay buy dagg ay wéyam ci lamb boobu la koy dagg même sax buy lekk fruit ci lamb boobu la koy dagg Atebay ak lamb bi duñu tàqali ko benn yoon. Mais devant chez Atebay, il y avait un grand arbre. C'est le calabassier. Bis bu yàlla sàkk Atebay ci taatu garab bi lay toog. Léegi añ ba ci reer mën naa ni dugg tëdd nelaw rek mooy tax Atebay dugg ci taatu garab dugg seen biir. Tout le monde parle de lui. Ils disent que Atebay est un enfant qui ne sait rien faire dans la vie. On le surnommait Bekor. Bekor bu ñëwee ci dëkk àll ba day yàqu
jur gi dañuy dee dootuñu am lu lekk te dootuñu am lu ñu naan. wax ji naka la bàyyi comme li ñuy wax doomam sax suñ ko defee mu jubboo métti mu fekk atte bàyyi mu toog ci taatu garab yaa ñàkk jom amul lay ruus amul lay bañ ay atte mbaay pour dara sax nga xool sama naw li mu dëkk ci dëkk bi kenn ku ci nekk ci ñoom am doomu góor sa doomu góor lay fajal say soxla yow saa boo xëyee rek riigu ci taatu garab saa boo xëyee rek riigu ci taatu garab dimbali ko mais comme atte mbaay booy wax ak moom danaan yàgg fi mu ne yàgg du la faay loolu metti papa mu dugg ci kër gi fekk fa yaayam mu toog lu mu fekkee yaayam mu toog mu ne ko su ma leeroon ni xale bi bu juddoo nii lay mel ma rey ko ci hôpital lii la ñu naan jur mu dee taxut a yara dal jur mu ne lañ lay fajul dara yara dal loolu naqari yaayu atte mbaay mu fekk atte mbaay ci taatu garab waaye yow atte mbaay man de atte mbaay dama jàpp ni sa waxu papa ji dootu doyal wala yow atte mbaay samay jooy da laa doyu man de damaa yaakaaroon góor ñi teral seeni day ci ngay bokk atte mbaay yaakaaroon naa li matt góor bu la séenee nga waaye déedéet man atte mbaay bii fa laa jëmul moom yàlla ma yàlla attee yow mais comme d'habitude atte mbaay fi mu daan toog rek tey nag dafaa nelaw bi mu tëddee di nelaw ci tàkk garab mu gént góor gu doy waar góor gu nga xamante ni nii karaw gi day tàmbali ci suuf tànk bi jaaw yaa ngi weex tàll mu ñëw fekk atte mbaay ci biir nelaw yi daal di koy yee ni ko sama doom dama laa bëgg a dégg yii ci àdduna du dara adduna kenn defaru ko ci benn fan àdduna jigéen la joo xam ne fu mu toll moom lay ëmb te kenn xamul kañ lay wasi adduna xaaru tawu dee la àdduna njéeme la tudd sant baax adduna njoowaanu golo la garab gu ci nekk lay lamb adduna ñett ca gën am a gën mën a gën xam a gën am atta mbay ni bëri ci nelaw xool gis benn càll mbeer bu ndaw mu koy xool càll mbeer bi ñu dox mu ko xool càll mbeer bi ñu dox càll mbeer bi di daaneel garab mais li ci gën a yéeme mooy taatu garab gi nga xam ni fa la atta mbay dox xob sax yëngu tout d'un coup am nga ni maami leket jóge ci kaw garab daanu ci garab atta mbay atte mbaay jël leket gi di xool garab gi ba ci yàgg mu dégg voix bu doy waar buy wax ci leket gi mu jël nopp bi teg ci leket gi wax ci bon bul ko toll na ngay dëkkee jéem ndax muñ bu yàggee wàññi bàkkaar àdduna jarul coow am na ñu la sot bëgg la di la xool li ko waral dangaa maanu topp nga sab yoon caay-caay nag na ca mbon ma xel maa jubul waaye ki lay kar nga di ko daw doo dajeeg moom toog ci guddi gi yàq ci guddi gi raxas na bon tëdd bu yeewoo ku koy gërëm xam naa ne doon léegi atte mbaay leket gi moo nekk deuxième objet précieux ci moom maanaam bu yeewoo yaay yow daal ma dem rek yow xam nga ne man dama am jabar ci buur bi daal ma dem rek xale bu jigéen bi daal di dem waaye ba mu yegsee mu nga fa fekk ay xale jigéen yu taal xale yaa nga rafet seen xeetu sañ-sañ nag foo ko natt weesu na ko ñu ngi takk ay takkaay yu rafet naka la gis xale bu jigéen bi rek tàmbali di ko xas di ko ñaawal lu nekk ñu yegg ko xale bu jigéen bi romb dem taxaw ci ginnaaw buur bi daal di yegsi lenn dong laa leen di doy mooy kenn ku ci nekk dinaa la jox benn pot de fleur ak jiw ma bëggoon nag ngeen saxal ko kenn ku ci nekk nag may naa la ñetti weer su ñetti weer yi matee ñu nga gëstu waat su ma gisee ku ci gën a rafet la fleur moom lay takk soxna yeewee ku leen xale bu jigéen bi daal di jël poowam ak jiw dem kër bi mu yeggee mu def ci suuf def ci jiw bi tàmbali di ko arrosé di arrosé saa bu xëyee mu génne ko
bu ñu demee ba ngoon bu xawee seet ñu ko laaj mu koy arrosé ba mu mat une semaine dara sax waaye nag taxul mu xat ci njàmbaar ak gëm-gëm mu continue di arrosé ba mu mat weer ba tey dara saxul mu ngay continuer rek di arrosé ba mu mat ñaari weer ba tey dara saxul góorgóorlu njàmbaar lu nekk mu def ko mu ngi arrosé ba ñetti weer yi mat dara saxul mu dem ci yaay bi ngir tàgg ko laa ilaha illallah waay sama ndey ay waay waay ñëw leen yow daal mën nga ni da ngay jël gàcce ruy ko mu dañ naan ayow di lay ay ñàkk jom ak yow soo àggee sa morom bi ñu wane loolu ne xool sa bas si xoolal sa bas si wala wala la yaay loolu yëpp dëgg la ko def amul dara waaye ma dem rek xanaa xamoo lu ma dal day xam ne wërsëg moo tax nga war a toog dégg ko xëcc da nga naan lii mu fekk si la wala du ma fi daw ayo ay ne la yaay ne la yaay toog rek soo mu ñëwee tuuti léegi yàlla dañ ba di du baax yow teral teral na mu ngi sa yaay dëgg la yaay ki nga wax yëpp dëgg la kenn du ko dindi waaye bàyyi ma dem rek su ma demee mu nekk sama dañuy gis ak xale bu jigéen bi daal di dem waaye ba mu yegg si waatee la war koo war rek xale jigéen yaa ngi gën a taamu seen xeeti fleur nag ñu ngay jàngee bay bëgg a dee xeetu parfum yi nag ci buntu ba la lay dal ñi yor couleur vert ñi rouge ñi orange façon fleur bu nekk xale jigéen ñi ñu ngi ko yor naka lañ gisal xale bu jigéen bi ak ko pese waaye yéen mooy kii mu am na fi yow de kii kii mu bàyyi ko rek lu ne ñu yaakaar ko loo xalaat rek yaakaar nañ ko buur bi daal di génn bi mu génnee mu ngi wàcc di dox ba yegg si xale jigéen bi daal di jàpp loxo di demal noonu ba ci kaw ko dem ndaw si ngeen di gis moom laa fas yéene takk soxna waaw xanaa doo xool déedéet nag mun nga xam ne man sama fleur bi dama gis sama fleur bi de xanaa gisal sama fleur bi déedéet lii mënuma ko nangu pour yow taami kii wax na la deew taami sama fleur bi dama koy sànni bay bay dee lekk ma naan ma lu ne def naa ma ni nga teg sa jëmmeñ laa wax li may wax gënoon leen ma koo xam ndaw si ngeen di kenn moo saxal fleur bi gën a rafet ci fleur yi maanaam jub waaw jub ak gore ndax kenn ku ci nekk ci yéen geneen yu ma leen jox ñu ngi fee sax ba tax ngeen am ci fleur yi yaay ndax dama ko làkk ren ñu wus ndax xam nañ ni buur bu lim leen wax dëgg bu wér la ñii di yolleeku ñii di raay doog ñii di xoolalee ci noonu buur bi daal di takk xam jigéen ñi xewal ko xew lu màgg moo tax nag mu bëgg leen a dégg leen jub ak gore